njiitu am sañ-sañu dogal li ñu leen di falee seeni loxo set ci sàcc ak luuba gi ñu leen di dalee njiitu jege people bi di jiite ngir people bi te xam ne amuñu alal ju gën rëy kàttanu people bi mais c'est dommage xoolal Sénégal ay politiciens paria li ñu sàkketoo ci yalwaan lu silmise tuddee ko partenariat lépp fii lépp fee damm seen poos jël bor yëpp gàll suñu loos kon fii ñu toll tey ñoom laa koy jiiñ indépendant. chers téléspectateurs GTV 112 am mbégte bu baax ñu am toll ci waajtaayu élection février 2024 ci émission leerlu ñu fas yéene dalal ki nga xam ni dañ koy wax Pape Tofène Diop di responsable jeune ñaxte parti bi ñu tuddee ñaxte jariñu ñu fas yéene waxtaanee parce que ñëpp xam nañ ni actualité bi dafa toll ci jeunes yi ñu wax ak ñoom bu ñu gisee nag jeunes yoo xam ne ñoom pare nañ pour développement Sénégal ñu gis ci kenn koo xam ni fal nañ ko mu nekk responsable du parti ci jeunes yi duñ def lu bàyyi ko mu nuyonteeg téléspectateur GTV ci émission la Pape Tofène Diouf ñu nuyu la bàyyi la ñu nuyonteeg téléspectateur yi. bon asalaamaaleykum waa GTV 112 maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu seen téléspectateurs yi bon Pape Tofène Diop laa tudd sant Diop dëkk Guédiawaye nekk responsable des jeunes au niveau du département de Guédiawaye ci parti bu ñuy wax parti ñàkk jariñu le secrétaire général tudd Cheikh Sarr. ok tey Pape Tofène ñu bëgg xam lan nga wane bañ def la tey responsable ci biir ñàkk jariñu. bon li ma fi wone bëri na juste nekk un jeune bi nga xam ne dama engagé wu pour def politique ki ma dugal nag ci politique mu ngi tudd Abdou Aziz Dieng muy sama grand nekkoon responsable ci parti bi moo ma ne ñëwal ñu ànd liggéey ma ñëw ci parti bi depuis bi ma ñëwee ci parti bi tamit tombé ñu doon def suñu congrès bi ñu mujjee def en 2015 bi ma ñëwee ñu dugal ma ci instance yi def ma def ma responsable des jeunes depuis lors aussi maa ngi représenté jeunes yi fépp foo xamante ne ni jeune war na fa teew au nom de ñàkk jariñu maa ngi fay dem di ko fa représenter dignement. ñu bëgg a xam tey Sénégal toll na foo xam ne yëngu-yëngu yi am yu bëri ci wàllu politique violence bi li ci bëri jeunes yi ñu ci ëpp luñ ci la leen ci ëpp luñ leen gis ci biir ñu gis ni instant bii toll na foo xam ne jeunes yi man ñi ma tuddee conscient nag ñu baal na mooy jeunes yi nga xam ne ñoom politique bi du leen jaral benn politicien du leen jaral muy xeex wala muy taal wala muy toj parce que ki lay taalloo dina toj loolu mi ngi denc doomam kër man loolu mooy sama conseil. dëgg la ma bëgg a xam tey yow en tant que jeune naka nga jàngatee Sénégal ci jeunes yi nga xam ne instant bi ñu ngi politique ak ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak politiciens yi taal dëkk bi wala ñu yëngu ci ay événements yi. bon jeunes yooyu moom juste di leen conscientiser rek te xam ne politique mën nga def politique sans violence. parce que politique ak violence mënul ànd parce que Sénégal suñu réew la suñ ko taalee ñun ñooy les grands perdants parce que ñun ñoo toll ci ut ñun ñoo toll ci ut xam-xam ñun ñoo toll ci ut am-am pour teral baay ak yaay ñun ñoo war a defal dëkk bi ëllëg donc c'est pas le moment ñuy taal. ban jàngat nga def ci jeunes yi ngi déjà wane ni ñu ngi génn ci am yëngu ci ak dem géej gi lan nga koy résumé ci. waa yow en tant que jeune boo ko def ci loolu. waa en tant que jeune daal di leen wax ñu bañ a perdre espoir ñu bañ a perdre espoir parce que aussi tamit yàkkamti yàqule dëgg la nag dañu naan souvent yoonu ndaw du gaaw mais loolu xeewi na yoonu ndaw daa war a gaaw parce que temps amut parce que tey boo nekkee jeune am 30 ans munoo def sa kër dara aussi day tax des fois nga xaw a xonet ne da ngay jël yoonu gaal wala tey bu manifestation amee nga yaakaar ne autorités yi ñoo la ko teg nga dem di yàq wala di def quoi que ce soit que muy ci làmb ji que muy ci nawetaan bi donc ñun jeunes yi dañu war a gën a conscient bàyyi yooyu ñu xam ne ñun ñoo mën a defar suñu réew ñun ñoo mën a yor suñu réew dëgg la nag metti na mais aussi loo fa xaarul rek du la fa fekk dëgg la nag lu waay góorgóorluwul tamit du la fa fekk te aussi fii jeunes yu bëri dañu xaw a feñeer mooy lan da ngay bëgg a toog ne Macky Sall joxuma liggéey wala Cheikh Sarr bi may àndal utaluma liggéey wala Racine Talla deful lii wala diw deful lii non non yow yaa war a dem uti loo fa am nga xam ne lii nga fa am des fois da ngay am diplôme nga yaakaar ne da nga war a liggéey ci bureau ñëpp mënuñu liggéey ci bureau tey am na ñoo xam ne am sont des diplômés ñu ngi jaay café ñu ngi def lii parce que mënuñu toog xaar foofu la réew mi toll. tey bu ñu demoon tey ci jeune ñàkk jariñ yi nga xam ne yaay seen responsable yaay seen kilifa ci parti bi. te ñoom naka ngay jàngate seen taxawaay ci biir parti bi ak seen responsabilité comme ni ko président waxee léegi. seen responsabilité ci Sénégal parce que avant ñuy wax daal avant parti politique avant yow sax. pour man sa dëkkuwaay nga war a defar. seen parti tey jeunes yooyu lan mooy seen taxawaay ci Sénégal lan mooy seen taxawaay ci parti.
bon jeunes yu ñàkk jariñu yi moom boo jëlee les 90% sont des jeunes conscients boo déggee jeune conscient mooy jeune bi nga xam ne dafa engagé wu politiquement day engagé wu au développement de son quartier parce que man mii di wax ak yow man damay jàngale je suis waa damay ñëw damay ñëw parce que tamit ñi nga jiite ci yow ni nga mel rek ñi ngay jiite noonu la ñu war a mën a mel comme tey suñu secrétaire général dafa correct nekk nit ku dal ku pesé aussi jeunes yi mu àndal noonu lañ mel waa jeunes yi mu àndal aussi noonu lañ mel dañoo calme pesé duñu moom fils de Gounass waaw doomu Gounass la doomu banlieue la doomu ñetti waaw doomu Gounass doomu ñetti mbaar waaw ñun ñëpp ay doomu Géejawaay lañ ay doomu banlieusard lañ te aussi on est fier d'être banlieusard te aussi fu ñu dem nit ñi sax duñu xam ne ñun ay banlieusard lañ parce que wanewuñu ñàkk fayda wanewuñu benn yaafus. les responsables yi nekk tey jii ICAT yi nekk ci boo demee impôt et domaine. boo demee secteur boo dem. ñoo fa doon jàng ñëpp gagné. waaw nekk tey jii ay kilifa ay doomu banlieue lañ. ci waaw ay école Pikine Est ay école 5 école 6 ay école 12 ak yooyu noonu. donc jeunes yu ñàkk jariñ yi ñoom ñu ngi ci front yëpp. ci lépp lu ñu war a yëngatu ñu ngi ciy yëngatu te aussi tamit duñu dugg loo xam ne nii ñoom tàlloowuñu kenn aussi. non ñoom xam naa taalu. waaw tàlloowuñu kenn aussi. non du question de bokk ci régime sax mais aussi da ngay conscient aussi ci li ngay def. maanaam conscient bi xam nga Sénégal laay wax quoi. parce que waxatuma parti. mais léegi Sénégal ñoom seen taxawaay bi nga man li nga wax léegi dama ko d'accord. il faut que jeunes yi xam ne ñoom seen responsabilité. mi ngi commencé ci ñu bañ leen a teg comme li ñuy teg doomu banlieue teg bu dëkk bi di tàkk rek boo xoolee tàkk-tàkk événement yi am yëpp biir Dakar lakkuñu Auchan yi lakkuñu les magasins lakkuñu leen tey ñun banlieue bi ñun ñoo lakkaat suñuy boutique ñoo lakkaat suñuy Auchan yi ñu war a jëndee ñoo lakk suñu SDE léegi tey est-ce que jeunes yooyu ñu di lakk est-ce que amu ci ñenn ñoo xam ne par exemple dañuy bokk ci ñàkk jëriñ non non jeunes yooyu di lakk benn jeune bokk ci ñàkk jariñu comme li ma la wax léegi rek. non ñun suñu meree suñu mer ci suñuy instance lañ koy wane suñu ñëwee am lu ñu war a wax fi mu ñu mettee lañ koy waxee mooy ci instance yi bu ñu nekkee en réunion. tey jii nii rek ñu ngi doon réunir nii mais ci biir réunion yi jeunes yi wax nañ li leen metti pour préparation congrès bi. non loolu footum biir néeg la waxtaanee nañ ko suñu biir néeg. léegi réglé nañ suñu problème suñu biir néeg parce que nee nañ le linge sale se lave en famille kon comme waxtaanee nañ lu ñu metti suñu biir néeg arrangé nañ suñu problème suñu biir néeg ñun noonu la ñuy fonctionner moo tax suñuy jeune doo leen gis ñu taal doo leen gis ñu def dara lépp lu ñu metti dañuy bàyyi ba toog fi ñu ko war a waxee ñu waxee ko fa. gis nañ seen secrétaire général ñoom ngeen choisir. candidat bi nga xam ne mooy Amadou Ba ministre Amadou Ba. mooy candidat boo xam ne moo nekk ci benn bopp yaakaar. tey soit boobu jeunes yi ñoom naka lañ ko defee. bon jeunes yi ñoo ci njëkk sax mën naa ne cadre yi jeunes yi ñoo njëkk taxaw ne ñoom bu ñu sañoon Amadou Ba nekk seen candidat. pourquoi ñu choisir Amadou Ba parce que aussi tamit booy choisir ni da ngay xam li tax nga choisir ko ñun jeunes yi tëbuñu tëb rek ne Amadou Ba. parce que gis nañ ni depuis bi mu nekkee ci gouvernement bi ba tey dégguluñ ko dara lu ñaaw dégguñu ko aussi ci benn détail te aussi loolu dafa baax ci homme politique. parce que tey homme politique bu yàqule rek détail moo la yàqal ñu lay dégg ci ay njuuj njaaj ak ay détails yu sew mais Amadou Ba ñun mësuñu ko dégg ci benn détail moo tax ñun jeunes yi ñu teel a jóg ne ñun bu ñu sañoon Amadou Ba nekk suñu candidat mu tombeek nag le président de la République Macky Sall aussi defaale choix boobu kon ñun. yéen nag mais bi ngeen jotee message boobu. ci seen responsable yi secrétaire général bi. wala bi ngeen ko jotee ci réunion bi écho yooyu naka ngeen ko recevoir moom bi ñu ñëwee Amadou Ba. waaw bettuñu parce que aussi tamit booy suivre actualité politique di suivre liy xew ci dëkk bi di nga xam ne li doon xeeñ Amadou Ba kese lay doon moo tax bettuñu à 100% parce que dañuy suivre actualité politique bi di xool fi réew mi di toll. léegi ma bëgg a xam parti politique lan lay soxlaa jeune lan lay doy jeune parti politique. bon parti bi lim ñu doyee bari na parce que aussi Sénégal pour ñu defar ko il faut que ñu am ay jeunes. jeune moo war a defar Sénégal parce que boo xoolee depuis 2012 ba 2024 bi ñu nekk nii lu bëri changé na si parce que président bi ñu am jeune la te aussi ñu ngi ñaan yàlla Macky Sall Amadou Ba gagné
mu nekk aussi jeune mu nekk 5e président boo xam ne jeune lay doon donc ñun au sein de notre parti muy ñàkk jariñu ñun jeunes yi ñun dañu gëm ne jeunesse moo war a doxal li des pour Sénégal mën a ñoŋ kon ñun jeunes yi ñun li ñuy doyee ñun doyewuñ ñu taal doyewuñ ñu sànni doyewuñ ñu dara ñun au sein de ñàkk jariñu dañuy defal des formations dañuy defal des séminaires de formation jeunes pour jeune aussi nekkul ne da ngay politique rek di tënjëx yi pour yow politique saaga la xuloo bu ñu nee diw lii nga génn tontu bu ñu nee diw lii nga génn sos wala nga génn di inventé non non ñun dañuy. politique boobu nag saa yi may ñoo xam ne amuñu sax amuñu xam-xam. am mais làmmiñ bu rëy boobu ñu am mooy tax ñu doon dara. dëgg la Sénégal ñu koy seet. politique moom par exemple làmmiñ bu rëy waaw dama lay jox exemple rek. boo xoolee Guédiawaye suñu maire bi. làmmiñ bu rëy rek moo ko fal mais du compétence du dara. mais peut-être amoon na organe bu mu nekkoon bi nga xam ne daf koy permettre à chaque fois chaque matin mu exploiter politique déguisée. waaw loolu moo ko may lii nii yëpp donc aussi li nga wax dëgg la peut-être am na ñoo xam ne war nañoo fayeeku ci politique wala am nañ compétence yu yor réew wala am nañ compétence yu gérer ay ministères wala am nañ compétence yu gérer ay direction mais joxuñu leen ko mais dañuy jox ñi nga xam ne ñoo dàq saaga wala ñoo dàq inventé wala ñoo dàq sosalaate pour noppi loolee. yéen en tant que jeune lan la parti bi di xaar ci yéen ci ngeen conscientiser jeunes yi ñu xam ne ñàkk jeunes yi. li comme ni ko président bi waxee. mooy ñàkk bu la war a sàng la. sàng la da ngaa war a ñàkk mu sàng la. la waroo tàllal loxo di yaakaar kenn. dëgg tey ban programme ngeen am yow en tant que njiitu jeunes yi ci jeunes yi nga xam ne ñu ngi xamatuñu fi ñu taxaw. waaw bon boo gisee ñàkk jariñu nag philosophie la mooy gëm-gëm la. mooy il faut nga ñàkk doo ko jariñu ñun suñu secrétaire général daf ñuy jàngal ni nit warul di ñaan warul di dem ci benn bureau di fëgg que ni jox ma lii wala defal ma lii non non da ngay prouver soo prouver ñu xam ne yow mi prouver nga ñu jox la li nga moom dëgg la nag parti bi moom depuis 2012 ba tey ñu ngi sonn ñu ngi ñàkk ñu ngi ci fépp fu ñu war a nekk mais ba tey non mais non lakos bi nag jarul xaalisu politique quoi xaalisu kere la jar xaalisu kere. waaw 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 maa ngi sangoo sama ñàkk moom alhamdulilah waaw. boo sangoo sa ñàkk moom fu nekk gars yi maa ngi sangoo sama ñàkk maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah maa ngi remercier aussi suñu secrétaire général. parce que tamit lépp lu ñu mën a wax bàyyiwul jeunes yi dina leen woo di leen nemmeeku di xool ci lu ñu nekk dina leen di woo di leen laaj ba xam yéen seen instance yi mu ngi dox wala doxul su ko neexoon rek day toog jàpp njàmburam du dugg ci yooyu noonu yëpp. waaw ñu ngi koy defal compte rendu à tout moment fépp fu ñu dem aussi war fa représenter parti bi suñu ñëwee dañ koy ne ah lii ak lii lañ fa wax lii ak lii lañ fa def ainsi de suite des fois nag ñu dem réunion jaxase réunion yi toj réunion bi comme deretu jeune la. balaa ngay génn ci réunion bi ñu woo ko di la booleeg moom affaire yooyu noonu mais xam nga rek loolu yëpp jeune la. waaw bu ko déggee dina la. waaw xam nga rek def. bokk na ci maire yoo xam ne doon dégg ñu coow. waaw ñu coow waaw mais nag ñun jeunes yi nag ñun des fois dañuy bëgg muy coow. waaw ñun dañu bëgg nag des fois sax muy coow quoi. waaw non de. moom xam nga dafa am profil yoo xam bu coowee. xam nga dañ ni kii jàmm. waaw bu coowee. waaw. kenn du ko toppee dara waaw. yaa may dégg waaw dëgg la ku xamul waaw. mais ku dul dégg nag bu xamee bu coowee. waaw moom dañ koy yegg. waaw mais xam nga tey coowam yéen soxla nañ ko. non si soxla nañ ko xam nga le pourquoi. non du question de coow xuloo. wala question de coow. waaw xam nga du question de coow xuloo du question de coow attaqué mais question de coow réclamer li nga moom. en politique. bu ñëpp xamee ne yow mii nii yaay waaja. day baax des fois nga réclamer mais ñun jeunes yi sax des fois dañuy génn war a tàkk xam nga mu woo ñu calmer ñu affaire yooyu noonu xam nga rek mais des fois ñun jeunes yi tamit dañuy jël suñu propre initiative parce que deretu jeune comme ni ñu koy waxee chaque jour rek day tàng des fois sax ñu ne dégg ñu ne jeunes yi ñooy toj bu ñëwee ñun grand frères yi wala ñun grand yi ñu raax defaraat boobu ñëw. tey ñu ngi ci fin bi. tey ñu ngi waajal congrès. yaakaar naa fekkee nga benn congrès ci parti bi. ci parti bi 2015. 2015. naka nga may defalee bilan boobu congrès boobu nga defal ma ko congrès boobu naka la. bon congrès boobu congrès bu positif la woon jeunes yi
ñoo nekkoon au devant de la chaîne mobiliser li ñu war a mobiliser dem organiser aussi gérer organisation ba mu mat sëkk ñu amoon ci réussite totale à 100%. bi ñu génnee ci congrès boobu noonu pratiquement Sénégal ñëpp dégg nañ ñu mais nag comme nag ñun suñu instance dafa régulière bokkuñu ak yeneen parti yi xam nga des fois gars yi dañuy jaawale parti bu structuré bu nga xam ne day topp liiñam ak parti boo xam ne structuré wul toppul liiñam ci rythme lay dem ci folklore rek lay dox mais ñàkk jariñu dafa nekk parti boo xam dafa structuré ba pare day dox ci ligne droite am ñun chaque 4 ans dañuy organiser suñu congrès te depuis bi parti bi nekkee ñàkk jariñu ba tey ñu ngi koy respecté kon loolu parti bu structuré wu wala bu respecté ay texam moom rek moo koy def fii Sénégal tey nag xam naa ne ñun dinañ def le 19 mais xam naa ne bu ñu paree ñi ñuy toppandoo dina bari ñi ñuy copier dina bari parti yi nga fiy dégg yëpp ñu bëri coow nii di tëbaka dal duñ ko def mais dañ naan ku def lu baax wala ku organiser lu rafet rek ñoom dañuy copier ci loolu waaw loolu baax na moo tax ñun dañuy sant yàlla bu baax tax ñun li ñuy def ñu ñuy toppandoo bari na ñun li ñuy def ñu ñuy toppandoo bari na parrainage yi jeunes yi def nañ ci liñ ci war a def comme ni ko secrétaire général waxee sànq le jour J dinañ ñëw wane suñuy parrainage teg ko ci loxo Amadou Ba ne ko ñàkk jariñu moo indi lii ci xew mi parce que aussi xew la coalition la ku nekk da ngay indi sa contribution nga teg ñun nag le 19 incha allah dinañ indi suñu contribution teg non dina kontaan ci ñun te yàgg na kontaan ci ñun sax incha allah waaw d'abord waaw congrès bi man li ma ci njëkk a bëgg mooy mu am visibilité parce que visibilité dafa baax ci lépp te yow ci visibilité boobu bëgg naa yow nga liggéey ci à 100% parce que gis naa ne yow lépp li ngay def mu ngi am visibilité à travers seen chaîne GFTV donc ñu ngi leen ciy remercier aussi di leen ñaax aussi ngeen gën a jàpp ci le 19 bi pour mu gën a am visibilité ñu mën ko tasaare partout dans le monde ñëpp mën ci jot parce que loolu la ñuy xaar ci yéen te man maa lay woo solennellement nga ñëw taxaw jël bés bi def ko sa bésu bopp. dëgg la bon ñu ngi ciy woo ñëpp nag képp kuy jeune bokk ci ñàkk jariñu ñu ngi lay woo képp ku si koo xam ne militant nga sympathisant la ñu ngi lay woo ci journée 19 bi nga ñëw soutenir ñàkk jariñu soutenir suñu secrétaire général soutenir ñun jeunes yi nga xam ne nii ñun ñoo fay nekk soutenir aussi suñu candidat Amadou Ba muy profil bu gën ci profil yi ci candidat yi nga xam ne ñoo déclaré candidat à la candidature yëpp ñu xam ne Amadou Ba moo ci produit bi gën a neex a jaay ñun ñàkk jariñu ñu porté ko ne mooy suñu candidat ñu ngi woo sympathisants yi militants yi responsables yi jeunes yi aussi ñu ngi leen ci xaar bu baax a baax ci côté organisation bi le jour J bëgg nañ 9h fekk ñëpp si ses ku nekk amul sol jesner amul sol dara ku nekk na nga ñëw sol sa sa jean ak sa lacoste waaw non cadre yi responsable yi ñoom la ñuy bàyyi loolu mais ñun jeunes yi dañ ciy taqrib quoi waaw ñun duñ ko mës a décevoir ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp waaw Guédiawaye TV ñu ngi leen di remercier site la bu nga xam ne gars yi ñu ngi koy suivre waaw waaw ay en ligne pare na seen technicien yi non incha allah dina ñëw bu jugee ci le 19 bi man maa koy jàpp si loxo indi ko ba ci locaux yi mu visiter leen incha allah waaw ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp di remercier aussi seen téléspectateurs yi merci beaucoup. Pape Sofène Diop di responsable jeune bi nga xam ni moom moo nekk ci ñàkk jariñu di def liggéey bu mucc ay ñuy ñaan suñu borom tamit confiance bi am bi président am jiital la yar na yàlla def gis yi ñoom ñu gis ci lu kaw seen jor amiin amiin di leen jox di tege di jox nuyu sama caméraman bi Mortala Gueye di nuyu tamit ki nga xam ne mooy góor Sall Mortala Diop maa ngi koy nuyu moom it ci télévision bi la monteur la en même temps caméraman la waaw ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox di teg yi ci beneen émission la sañ-sañu dogal li ñu leen di falee seeni loxo set ci sàcc ak luuba gi ñu leen di dalee njiitu jege people bi di jiite ngir people bi te xam ne amuñu alal ju gën rëy kàttanu people bi mais c'est dommage
xoolal Sénégal ay politiciens paria li ñu sàkketoo ci yalwaan lu silmise tuddee ko partenariat lépp fii lépp fee damm seen poos jël bor yëpp gàll suñu loos kon fii ñu toll tey ñoom laa koy jiiñ indépendant